moom mi nag mi ngi tudd Basirou Ka moo rayoon suñu rakk ju ñuy wax Moustapha Fall dëkkoon Daarul Moxti ba mu ko reyee ak léegi nag def na ñetti at ñu koy wër kenn mënu koo gis waaye yàlla suñu boroom feeñal na ko. fan la feeñee Cees lañ ko jàppee ba jël nañ ko yóbbuwaat ko Daarul Moxti mu nekk nag lu metti ak anam bi nga xam ne faate woon na ko suñu frère bii di Moustapha Fall nga xamante ni ñoo dendoon kër yaayam nekkoon sama xarit lool nga xamante ni moom kese la amoon ci doom. ndem nag yàlla feeñal na yoon na def liggéeyam ndax Sénégal dañuy gis koo xam ne day rey nit xëy génn rombaan la di la ñaawal te kii lu mu jëf dafa metti waa Daarul Moxti metti famille Moustapha Fall yaayam am doomam joo xam ne moom képp la yaakaaroon mu faat ko ba pare mu bëgg a jeexe noonu. kon tey jii yàlla atte na ndax kat waa ji lu ne nga si doon dégg am na gàllaaj kenn du ko jàpp xam nga saa su nekk famille Moustapha Fall bëgg ñu wax si mbir mi waaye yàlla feeñal na ko tey na ci yoon def liggéeyam ba jëf ji mu def nii mu xam ni dina ko coûter cher ak daw gi nga xam ni tamit daw na ko ndax moom ñaar mi ngi ko fi xaar faat na nit ba pare daw toog ñetti at kon yaakaar naa ni moom ni mu faatee Moustapha Fall moomu noonu la war a deewe ci biir kaso bi te yaakaar naa ni du moom kese am na ñoo xam ni faat na nit daw boobu ba léegi gisuñu leen kon ñooñu yàlla na leen suñu borom feeñal tey masawaat bu baax yaa kumba mi nga xamante ni benn doom bi dong la amoon.